dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. jàkkaarloo bi diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko dana am dëgg enquête moo ni waxee ci xëtam gu njëkk yéenekaay bi yëgal ñu ne njiitu réew ma woon Macky Sall dafa fas yéene ñëw ci Sénégal battre campagne ndax mooy tête de liste Takku Wallu jubluwaay bi yéenekaay bi ne mooy dimbale partem dimbale coalition waaye ne nay dimbale Sénégal lii sax la dëxëñ ci lettre de démission bi mu jébbal Emmanuel Macron ca mission wu 4P ga mu yoroon enquête yi dinu xabaar ne meeting ba nu jàppoon fukki fan weeru octobre ca Paris mujjee nanu ko dàq ba jëmmi jamono Macky Sall yi dana dalal ay responsable waaye ñibbiseem ci Dakar nag yéeni cabinet ba tey ay laaj ñañ koy samp tontu amagut laaj bi dëgg kay mooy Ousmane Sonko ndax bu Macky Sall ñëwee la mu wax dana ko def maanaam dana ko topp ci wàllu yoon point actu naan lu ci mën a demee daal Macky Sall moom fi mu ne gat sa geek Ousmane Sonko la dëgmal booba lépp yéeni kaay nañu ñibbisig njiitu réew ma woon ñoo ngi koy waxtaane yéeni cabinet bu dara soppeekuut Macky Sall Karim Wade dañuy battre campagne ci élection législative yi journal booba it xamal ñu ne Macky Sall démissionné na dana jóge ca 4P juróom-ñeenti fan weeru octobre bi ñu dëgmal meeting mu parem ba nu jagleeloon diaspora bi it booba lépp yéeni kaay ñuy xabaar ne dàq nañu ko tribune ci démission Macky Sall booba la xëy ne dafa bëgg a ñëw baatar ci campagne moo waral mu tekki ndombal tànkam ca liggéey ba ko Macron dénkoon journal bi ne kon xeex bi diggante sàmm sa kàddoog Pastef lay doon Takku Wallu Sénégal it yéeni kaay bi ne ma nga taxaw di xaar démission bu Macky Sall booba ca 4P ak ñibbiseem gi nuy waaj moo waral Le Quotidien naan sale temps pour le pouvoir yi yéeni kaay bi mel ni ko naan ñu ne ci nguur gi am nañu soxla tête de liste Takku Wallu Sénégal ñibbisi bu àndut ak protocole la fas yéene def fas yéene it jàkkaarloog Ousmane Sonko ak Amadou Ba réew mi quotidien dëggal ko ne jàkkaarloog Amadou Ba ak Ousmane Sonko moo nar a indi Macky Sall ci campagne électorale élection législative yi yéeni kaay bi ne loola jaral na ko sax dem ba démissionné ci envoyé spécial 4P ga mu doonoon source a ne Macky Sall kay dafa taamoo topp tànki maître Abdoulaye Wade mais mentooram ci wàllu politique ndax Abdoulaye Wade journal boobaa ngay fàttali ne nii la ko defee woon ba mu nekkee tête de liste parti démocratique sénégalais loola taxoon moom njiitu réew ma woon mu ñibbisi bu am doole ci Sénégal gannaaw ba nu ñàkkee nguur gi Sud Quotidien ne moom kay leer na Macky Sall tànki Abdoulaye Wade lay topp moom Macky Sall moo ne ci xët gu njëkku Le Peuple Quotidien boobale bi yéeni kaay dinu wax dëgg li waral mu tekki ndombal tànkam ca poste envoyé spécial 4P yéeni kaay bi ne njiitu réew ma woon dafa démissionné nee na ngir sauver Sénégal ndax loxo yi mu ne kenn xamut yan loxo la njiital APR yéeni kaay bi ne dafa taamoo battre campagne ngir Takku Wallu Sénégal mi mu doon tête de liste élection législative yi la mu wax Emmanuel Macron nag mooy sama rôle politique ca Sénégal gannaaw ba ñu tasee assemblée nationale bi dafa soxla ma dem duggal sama loxo ca la fay am te loola àndul ak mission wu 4P gii nga ma dénk ndax incompatibilité mën na cee am waaye it conflit d'intérêt bés bi le jour la mu jàpp ci li lépp mooy Macky Sall wag na ay loxo yéram fas yéene defante waaye ndax defante booba dana yegg ci ñibbi si Sénégal battre campagne yéene kaay bi ne laaj la wu sampe Yacine Fall moom ba ñu ko laajee ci ñàkkateewu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ca sommet francophonie ba yéene kaay bi ne dafa tontu sans diplomatie nee na Sénégal dafa jàppee génocide la xew Palestine te loola bokkul ak position bi ci francophonie am moom ministre bi ñu dénk wàllu bitim réew it nee na gisul benn jàppale boo xam ne francophonie def na ko ci réew yi bokk ci moom te amee bor yu bari lool Amadou Lamine Sall ne ànd na ci loola ndax loolaay dëgg dolli ci ne francophonie sax de daanaka deena ndax mi ngi ci cercueil jëm cimetière ya L'Observateur moom jëm ak ñun Liban jamono jooja ak doomi Sénégal ya fa ne mel ni ñu daanu ci ndëgg sërëxu guerre ba fa am journal ba ne benn sénégalaise ña muy liggéeyal ca bombardement ya lañu ko bàyyi dem seen yoon luy ëpp juróom-ñeenti téeméeri doomi Sénégal it yéeni cabinet bind nañu ngir départ yi maanaam jóge ca moomaleb réew yéeni cabinet yéggéen ñu njàqarek libano sénégalais yi nekk fii ci Sénégal te seeni njaboot ne ca Liban ci jamonoy fitna ji ñuy dund Les Échos ne fi nar am fitna dëgg kay mooy parti politique yi bu ñu fësalee liste élection législative yi tey ji calti nañ yéeni cabinet am na sax ay parti yu tàmbalee jaxasoo ndax Awa Gueye tekki na ndombal tànkam ca APR Diouf Sarr moom fi mu ne daa mer ba fut APR moom ak Macky Sall ca Vox Populi ña ngay weddi tuuma yi premier ministre yi yëkkati teg ci kaw seen nguur ne dañoo falsifier ay chiffres ñu ne loola dara du ci dëgg ay accusation la yu teg wut fenn ndax Ousmane Sonko loola muy wax amu ci benn preuve ca lii quotidien it APR loolu la wax ne ay accusation kese la wees wut tuuma ndax amul benn preuve Ousmane Sonko mënta génne benn firnde ca loola muy wax loola yépp sax la Alxasan ñaa di jàngat ca Direct News def radioscopie chiffre finance publique yu Sénégal moom expert bi ci wàllu gouvernance publique ak réforme des institutions mu ne chiffre yi premier ministre gouvernement bi fësal dafay indi ay laaj ci nanu yore woon finance publique yi diggante 2012 ak 2024 waaye it ñii fi ne tey naka lañu ko nar a yoree chiffre yooyu ak données yi itam mu ne jafe-jafe lañu am ci gérer ko nguur gi fi ne woon nag mu ne politique budgétaire bu jaar yoon moom da koo tële woon Alxasan ñaa ne waaye liy ñuul ci soomi mooy waxtu wi ñu joxee yile xayma am na ñu mu tey seen xel ndax li ñu dëkkmal élection ñu jàpp ne politique da caarax bugaan ca tribune naan la ma waxoon lay waxaat yëf yi weesuwul politique te Ousmane Sonko yàq na
deru Sénégal. loola it la wax ca Walf Quotidien nga Ibrahima Thiam secrétaire d'État au développement des PME di dalal xel yi naan génnu premier ministre bi dana booster investissement yi. may sa baabu économiste naan njeexital yi léegi tey ñu dalal ka boobaleb yéene kaay neenu benn ci njeexital yi mooy notu Sénégal Moody's da koo wàcce. gannaaw lii lépp nag FMI fas yéene taxaw jàppale Sénégal ca libération njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye di ko rafetlu noona it la ko defee ci Le Soleil ca boobaleb yéene kaay FMI dalal xelu kilifay réew mi ne dina leen jàppale ba nu génn ci guuta gi ñu ne muy lu njiitu réew mi rafetlu ca boobaleb journal bu nu yëgal ne itam notu Sénégal bi Moody's wàcce léegi tey ñu am cay pexe jubbanti waat taxawaayu Sénégal ca boobale wàll. Abdoul Mbaye ca Vox Populi mel ni kuy wax la wuuteeg loola naan ñu ngi jëm ci jamono yu métte métti jamono yu ajustement structurel yu nar a teeng ci askan wi. loola waral mu ne ñii ne ci bopp réew mi nanu nangu ku leen dimbale ndax nag ñoom rek mënuñoo def lépp. Abdoul Mbaye di fàttali ne it musuñoo prouver dara kon danoo soxla ay borom xam-xam yoo xam ne ràññee nañu leen ci réew mi doonte defuñu politique waaye bu ñu jàpp ne ñoom waa Pastef képp mën nañoo lijjanti jafe-jafey Sénégal jàppalek FMI ci Sénégal gannaaw bi premier ministre ak gouvernement mu waxee dëgg gi ci wàllu bor geeg déficit budgétaire bi yor bi ne nar yi nguurug Macky Sall doon nar moom lañu tegaat noona ci pénc mi ndax ñépp nangu nañu ne tey lii Ousmane Sonko waxee dëgg. Aliou Sané waxtu woowa ca Sud Quotidien di waxi dëggam ci élection législative yi nu dëgmal ak participation bi ni mu néewee limum ndongoy takku toll ci 4 millions ngi teg téeméeri junne ñaar fukk yéenekaay bi ne ñooy dellu tey ci classe yi ndax année scolaire 2024-2025 dooraan na ci bésub tey jii di rentrée scolaire. L'Observateur ne arrêté ministériel bu giraas yi def na rentrée règlement intérieur école yi yéenekaay bi ne dafa bëgg mu méngoo constitution bi booba lépp décision yéenekaay bi ne danañu ko xamal iyaa yi tey ministre de l'éducation nationale ca booba lépp journal naan bu nu ciblé église bu nu ciblé école coranique ñépp war a nangu daal ku ne na nga gëm nga ñëwee noona école jàng si journal bi ne coow li nag fi mu nar a ne mooy école privée catholique beeg muuraay gi waxtu woowa lii quotidien di nu xamal ne coowal législative bi ak lañu ko teewoon ca frontière bu Mauritanie Cheikh Issa Sall dana ca indi ay leeral ci conférence de presse bi mu nar a amal ci altine ji démb ci dimanche bi booba lépp yéenekaay di nu xamal ne tiis gu rëy dal na ci Lat Diop journal bi ne way juróom mu góor moo def crise cardiaque jaaree fa ñàkk bakkanam lii lépp xew gannaaw ba mu yëgee ne doomam teg nañu ko loxo ñun ñu teg foofa sunu loxo ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.